ñu ngi leen di dalal beneen yoon fii ci Sen Sport 221 comme ni leen ko waxee woon dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy 16e de finale Europa League yi comme ni ngeen ko xamee lu ci bari ci équipe yi nga xamante ni toog nañu ci UEFA Champions League bi dañuy faral di qualifier ci lii di 16e de finale yi muy équipe yi nga xamante ni dañuy jël 3e ci seen i groupe ku ci mel ni Crépin Diatta ak Bruges gannaaw bi ñu toogee ci UEFA Champions League bi qualifié nañu ci 16e de finale Europa League yi bu ñu xool nag match yi nga xamante ni ci la suñu gaynde di jouer ci 16e de finale ni la tëddee Club Bruges bu Crépin Diatta dinañ jouer contre Dynamo Kiev Antwerp bu Abdoulaye Seck dinañ jouer contre Glasgow Rangers Slavia Praha dinañ jouer Slavia Praha mooy club bu kii di Abdallah Sima contre Leicester City Granada dinañ jouer contre Napoli bu Kalidou Koulibaly Lille bu kii di Boubakary Soumaré ak Cheikh Niass dinañ jouer contre Ajax Amsterdam Olympiakos bu Ousseynou Ba ak Pape Abou Cissé dinañ jouer contre PSV Eindhoven lii mooy match yi nga xamante ne suñu gaynde dinañ ci jouer bu ñëwee ci li nga xamante ni nag mooy liste complète bi maanaam équipe yi nga xamante ne yëpp qualifié nañ ci 16e de finale lii di UEFA Europa League bi 16e de finale nii la tëddee